du lii la ñu waxati léegi su ma toogee fii rek ku yéeg nga xamante ni ay xoolal fii nu mu mel fii daa toog bañ fekk ma fii ay saa waay fan nga ne daa ne fan nga nekkoon fan nga nekkoon sama yëf laa nekkoon. waaw mais soo nekkee si sa yëf su ma la wooyee da ngay gaaw ñëw parce que affaire yii ma lay woowee xam nga ni affaire yi doy waar. waaw ba tey du ma nekk sama yëf ya. déggoo lii ma dama ne même boo nekk si sa yëf laal wax su ma la woowee da ngay gaaw nga ñëw laal wax. ok coono jëpp léegi à part ça. xam nga ban heure nga ban heure nga. pour la loolu sikul. waaye nag xam nga coow bi yëpp lu muy bëri gis nga nu mu tuddati kuul lañ koy wax kuul da andi kuul xam nga kuul. kàmb yoo xaw ma. waaw kuul boobu dil boobu laa lay woowee fii bii maan 100 000 francs mu suñu poche nga dem nga xool na dee na rey ko war yow naay yow na dee bii maan aneen de. mais yow lu tolloog rey nga may jox ay 100 000 francs 200 000 laa soxla. bii maan xam nga nu may kam 300 000 francs sax mënoon na nekk waaye damay ñaan bàyyi bopp bii xaalis bi moo xaw a demee kon bàyyi noonu beneen yoon rek xaalis awul koy jox la 100 000 francs ba beneen yoon. mu xool 100 000 yi. gis nga enveloppe bii yow gis nga enveloppe xaalis beeg 100 000 francs beeg waxtu booy bi yëpp mu ngi ci biir dégg may dégg de jox na ko tey bu baax na anee de yow est-ce que ñu ngi may jaay xam nga. maa su ma leen kàmm noonu du ma la woo kàmm leen moo tax ma woo kan naa yow su ma la joxee diir dikk teg ci yow na diir bi set na set fii gis nga fooy bii ma la jox gis nga ni mu mel amul benn taraas bu diir bi am taraas di ngeen di wax taraas di yéenay wax taraas diir bi bu am benn taraas noo ko mais wuy ma comme que teg nga ko sama loxo sikul man naa ko gérer. wati bi tam ci kul de man bu ma waxaat ci kul laa la wax de bu ma waxaat ci kul xool diir laa la jox na set naa ko gérer. dégg yaa ngi dégg de kii dafa yaakaar man demaa dox ma jël 200 000 yëpp ma jox ko man ma toog su ma demee kër ga Aysat bu mu laajee kaas bu mu am xanaa man demaa dox ba gone dina bàyyi ba bun bunde man loolu du ma ko def du ma def loolu mbii maa waraan duuf solo rek na solo rek na solo rek portable mu ngi sole rek di solo rek waaye jëlal portable bi laal wax allo Bint doo ko Bint de yow la Bint wax kay ko yow laa dum woo téléphone ma xam nga dil bi ma santoon waaw teg naa ko ci ay loxo yi wóor yi nga xamante ni yii moom soo tëddee na nga nelaw ala solo mo sa lii ya daan soo nelawee soo tëddee nelawal laal wax loo koy maa la ko problème fii rek waaw baax jërëjëf